halaan bikum buuru Maroc Mohammed VI fa bëggoon a ñëw Sénégal waaye fa koo fomm lii yéene kaay moo ñu ko xamal benn jëwriñ ci réewu Maroc moo xam la ne seen buur ba fa feebar maanaam genre soj moo ko jàpp alerte yéene kaay dëggal xibaar bi ne fan yi yëpp Sénégal fañ doon wax naan buuru Maroc fay ñëw seet si njiit réew Macky Sall ngir ñi gën a rataxal diggante bi waaye buur ba doctooram ba koy faj moo ko tere na bu mu tukki leer leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne woote Seydina Limaamu Laay ba xamal nañ cérémonie officielle ba réew mi yéene kaay nda jëwriñ juñ dénk wàllu biir réew mi nag Antoine Diome moo fa demoon waaye ba mu fa yëkkatee kàddu fa doon dànkaafu ñi nga xamante ne fa ñoo bëgg a yee fitna ci réew mi ak deltuloo ginnaaw suñ démocratie léeg si ko yéene kaay ne Antoine Diome kay fa wax lu leer nee na gis ngeen réew mi bu ñu xamul jàmm bu ñu amoon alal ju bari àdduna ak lu ci biir it moo xam pétrole ak gaz lu munti doon du ñu jëriñ dara maam libaas laay ne faa leen di xamal kenn warta am ab poste ci réew mi bañ ne doo fi jógee ba mu jaral la yee fitna waaye kenn tamit warta ut ab poste ba mu jaral la yee fitna l'évidence yéene kaay ne Antoine Diome moom démb kàddu yam yëkkati ku ko dégg xam na fa doon gaaruwaale Ousmane Sonko indépendant yéene kaay ne ko Antoine Diome kay fa doon jàppal tànk tarixa yi di ŋaañi ñiy dal seen kaw xalifa général des Layènes Serigne Mouhamadou Makhtar Laye moom jàmm la wootee ci réew mi Antoine Diome mel ni ko daan ko sang bi ñu loolu lañ bëgg jàmm ci réew mi maire bu Yoff mel ni ko daan Antoine Diome faa bëgg nga xam ne jàmmi réew mi xam nga ci loxo kan la nekk njiit réew mi Macky Sall mooy ki war a njëkk a dox tànki jàmm waaye wax tànki jàmm ak dox ko du benn man ko waxee ca info yéene kaay direct news na njiit réew Macky Sall keroog bi mu dem Layène faa seetlu ne Abdoulaye Diouf Sarr demutoon fa àndutoon ak Macky leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na car na bokkum ma ngay dànkaafu njiit réew Macky Sall ak Ousmane Sonko ci ñu bañ a taxal réew mi ak yeefi fitna yaw seetal ca Vox Populi car na bokkum nee na njiit réew Macky Sall faa bëgg nga xam ne gis nga aw askan réew suñ demee ba bëgg a amal soppite ca ka jiite seen réew maanaam bëgg a tànnal seen bopp seen président loolu kenn mënta nas ay pexe ba mu sotti askan moom buñ la bëgg a tut dem rek waaye ñi nga xam ne tamit fa ñoo jàpp na faw am ay bakkani rot nit ñu dee ci réew mi ngir soppite am man daakaruma ak ñoom leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na njombaxtalu nguur ga carte ka jaxasoo na fa de fi mu toll ni gaañi fa ñuy tatone wal fajiri yéen a kaay ne ministre yi nga xam ne fañ leen di dàq ak ñi ñuy toxal ak directeur général yi lii moo yëngal nguur gi docteur Mor Seck mooy secrétaire CSPP nee na état bi ay nit ñu tuuti bariwuñ fañ koo jatanka confisqué ko turbine yéen a kaay ne coppite yi njiit réew Macky Sall andi ci attekat yi altine bi weesu jur na ak malaise yëngu-yëngu ca biir attekat ya yaw seetal njiit réew Macky Sall fa fee romb ay attekat yoo xam ne ay ponkal leen ngonk yoo xam ne ràññeeku nañ lool xarañ ci seen ak liggéey mu bàyyi leen fi dem jël ñeneen ñoo xam ne ay xale yu ndaw leen attekat ya nekk cré yi moom ñoom fañ leen a seppi boole wuñ leen ci dara yor yéen a kaay na ko faa lay xamal leen gis nga fii attekat boo xam ne fa ngay atte yoon bañ a far ak nguur di jaay naan fa nga am indépendance dootoo ko defati fañ lay sanctionné dàq affecté la ci àll bi jëlee la sa poste xoolal attekat bi ñuy wax Ousmane Diagne ak Ablaye Ba xoolal ni leen Macky def laneen lu mu bëgg a def moom jiit réew Macky Sall mooy fexe ba yeesal ñoŋal dëkk yu mag yi ci Sénégal Le Soleil yéen a kaay ma ngi cay wax bëgg-bëgg moom jiiti réew mi ak lam cay xaar ba tax ma ngay soññu gaayam yi Libération moom di ñu xamal ne Sococim gaa ñi fañ koo kepp de fisc bi presque ñaari milliards ak genn wàll moom lañ koy toppee la mu topp ba wax ñu ko moom si du quotidien mooy fexe ba askan wi am ay dëkkuwaay logements sociaux yi ci la xëy addu waa Grand Place moom fa addu ci Abdou Karim Sall ne delsiwaat na ca bopp ARTP njiit réew Macky Sall moo ko fa falaat info yéen a kaay fa xëy dalal Pape Mahawa Diouf fay tagg njiit réew Macky Sall mboolem lu baax li mu def ci réew mi ci bilan matériel rek lu dul matériel lépp la wax ca biir yéen a kaay ba ci gàttal nee na njiit réew mi kenn du moom jàmbaar la liggéey na réew mi laas yéen a kaay ne Idrissa Seck partem ba réew mi fa mel ni daal fa ñoo paan ci wàllu élection te mooy yéen a kaay na ko élection yi di ñëw nag yeewi askan wi amagum nañ juróomi candidat de te loolu nag fa baax lool ci ñoom ndax fay tax ñu def li ñuy wax wër ndombo nguur gi yaw seetal Ousmane Sonko candidat la Khalifa Sall candidat la Malick Gakou candidat la Serigne Moustapha Sy candidat la ak Déthié Fall candidat la Direct News moom di ñu xamal ne Pastef bu Ousmane Sonko fa ñoo bëggoon a amal mitin ca Kébémer waaye préfet ba fa leen koo bañal nee na leen du ngeen fi mitinee de yor yéen a kaay di ñu xamal ne njiit réew bu France daal Macron ak njiit réew bu Sénégal Macky fa ñoo xàll aw yoon ngir contre Ousmane Sonko am na ab déggoo ci wàllu kaaraange bu dox ci diggante Dakar ak Paris lépp lu ñu yéen a kaay bi leeralal tàggat yaram Man City fa jël jaaxaay Inter fa mbuqi waaye tey nag Europa League jogante bi ci gën a mag mooy Man United miy dalal Barça stade yéen a kaay ñu ko xamal gayndey Sénégal yi tamit xale yi U20 yi Sénégal qualifié na quart de finale ca Coupe d'Afrique ba ginnaaw bu mbuqee ñaari yoon réew mi yéen a kaay di ñu xamal ne benn paa daal fañ koo jàpp teg ko loxo ndax fa doon
doon làq doomam bu góor boo xam ne ab dealer la def ko tu ñaawtiif fa ko doon protéger ba far ñu teg ko loxo man ma teg loxo l'observateur fekk fa histoire ñetti soldat jàmbaaru Sénégal yi nga xam ne fañ leen a faat ca Mali bërki démboo njaay yow seetal bokk na ca Ousseynou Diallo am na ñaari doomam bu mujj bi ab nee na tuuti la juróom benn weer la am ndeysaan moom nag fa daan def su amaan congé fay liggéey comme jakartamaan wala mu dem ci chantier yi keneen ki Pierre Tama bu baan te ba léegi ndeysaan gisul doomam ja ba nim faatoo ñetteelu soldat ba Eugène Mingu sergent chef la moom fan yii la am jabar waa ma ne xam ngeen ne lii métti na daw na yaram ay jàmbaar soldat dem di liggéeyal seen réew dox tànki jàmm ak kaaraanga ci réew Mali ñu faatu ci anam gu doy waar bàyyi seen njaboot ci naqar ak tiis ak jaaxle moo tax mboolem kuy takk der fañ leen a war a jox cër respect ndax fa ñuy ñàkk seen bakkan ndeysaan ndax suñu kaaraange ñun